soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. ñi ngi santaat sunu boroom bu baax Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillah santaat soxna jaariyatullaahi maam Mariam sunu soppe sunu roywaay di ñaan sunu boroom mu fayal ñu ko. soxna si nee na ñi ngi toll woon ci di nuyoo ak di jottali ab siyaar jiital ci mboolem kilifa yi teg ci mboolem ku fi teew ci jotaay bi di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala fa nu jóge ba agsi ci jotaay bi sunu boroom def ko muy tuyaaba yu baree bari ak yiw ak fajug aajo farug bàkkaar barkeb Sëriñ Tuuba di nuyu Sëriñ Musaa Mbàkke moo fi teewal Sëriñ Isaaq Mbàkke di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu bu baax Sëriñ Busra Sàmbu ci teewaay bii mu teew ci barab bii soxna si nee na Sëriñ Busra biñ ko waxee mbir mi dajee sawar lool ci sanse rek la ni insha allahu taala waaye Sëriñ Busra day borom mbir mi yàgg lool ci ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Basiru Serigne Busra soxna Jaara nee na mi ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu mboolem magam yi nga xam ne ñoom la toogal ak rakkam yi ak bokk yi di ci jiital xalifaam soxna Sooda moom Serigne Xaadim Awa Ba mu jàllaleel ko ci mboolem bokkam yépp mboolem seti Serigne Touba yépp mboolem seti maam Maram yépp mboolem seti maam Cheikh Ibrahima Fall yépp mu jàllaleel ko ko ba mu matale di nuyu mboolem mbokk yi fi teew mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi mu mel ni woote woon jotaay bi mook mboolem jàmbaari maam jaara yim àndal liggéey bi ngir yeesal sunug jaayante ci soxna jaariyatullahi maam Mariam war nag di yeesal ndax yeesal ak jaayante ak soxna jaara mooy yeesal ko ak Sëriñ Tuubaa rek waaye mooy yeesal ko ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy yeesal ko ak sunu boroom subhanahu wa taala ndax ku ne xam na ni xol lu mat di yeesal la ndax sunu boroom xol rek lay xool te xol léeg-léeg mën naa fattu mën naa wànneen mën naa gumba waaye léeg-léeg sax mu dee ndax waaye jotaay yi nag
dafa bokk ci jotaay yi raxas xol te di ko setal ndax waaye sunu jotaay bi yal na ci bokk amin ya rabbal alamin ci barkeb Serigne Touba. soxna si nee na mi ngi nuyuwaat xale yi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan di sant sunu boroom bu baax ci ñoom. mu mel ni ñoom seeni bët gisul waaye seeni xol mooy gis ndax leer dëgg ci xol lay jóge. soxna si nee na ñi ngi leen di ñaanal sunu boroom ba def leen ay mag te fayal nu nag mboolem ñi nga xam ni ñoo leen yore ci école bi wala ci daara ji di leen jàngal ci barkeb Serigne Touba. woote bi nag yaataloon nañ ko lool ci mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mboolem ku bëgg lu baax rek ndax li ñuy woote alxuraan rek la te alxuraan ñépp ko bokk. daara jee ñuy wooteel manees na faa amee ngërëmul suñu boroom waaye képp koo xam ni bëgg nga tabbal saw ñaq ci liggéey bi jàpp ci réew mi war nga caa jàpp bu baax ndax ay soxna lañ fay jàngal di leen yar di leen jàngal alxuraan di leen jàngal seen diine di leen jàngal métier. kon ñooñu ku leen defar defar nga am réew defar nga aw askan. waaye ndax wax dëgg yàlla nag ku bëgg a defar am réew nit ngay njëkk a defar. looloo taxoon ñu yaatal woote bi waaye kon nee na ñi ngi woote waat di yeesalaat woote gi ci ñépp ci état bi kenn waru leen cee jiitu ndax ñoom ñoo yor réew mi te li ñuy woote ñépp a ci war a jàpp. kon ñi ngi leen ciy woo waaye ñi ngi ciy woo mboolem ku bëgg lu baax. ndax Sëriñ Isaaxa mi ñu ko digal noonu nii lañu ko waxe woon bu leen bàyyi kenn képp ku bëgg lu baax rek na ngeen ko woo mu ñëw ci daara ji ànd ko ak yéen. soxna si nee na du tàyyi mukk di woo daayira Sëriñ Tuubaa yi ci liggéey bii ndax li fi nekk ci daayira Sëriñ Tuubaa daayira bu nekk wutan keesug maam jaara kon duñu xaj ca daara ja. kon ni ngi leen ciy woowaat bu baax rawatina nag daayirey Sëriñ Tuubaa yi daayirey soxna jaara yi ñoom moom dañoo war a ñëw. daayira maam jaara boo gis la ko tax a jóg mooy liggéeyal soxna jaara. daayira bu nekk dana fax wuti daara ja. kon buñ ko nosee
di yëkkateendoo di tegandoo dina gën a am solo lool ndax daara moom loo ko jox rek soxla na ko waaye di ko jàppale fa mu gën a soxlaa dafa am solo lool soxna si nee na kon ñi ngi woote waat mboolem daayira Maam Jaara yi ñu ñëw àndandoog nun liggéey bi di sant bu baax ñi nga xam ni bi ñu wootee dañoo ñëw wuy si ñu mooy ñi mi tudde jàmbaari Maam Jaara yi ñoom dey bu ñu wootee ba tey ñi ngi ñëw waaye ñëw bi am na solo ndax bi ñu àndee yàggagul waaye la ñu def ca daara ja ma nga fa kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di ñaan lépp loo xam ni jël nañ ko jox ñu ko ñu yóbbu ko ca daara ja yàlla na ko sunu borom ba fay te noonu rekk lay demee yàlla na ko ful ci ni mu diggee ku jël sa alal def ko ci yoonu yàlla ci barke mbaaxu soxna jaara kon ñi ngi sant ñëpp di sant jëwriñ yi soxna si nee na dafa bëgg a jotli ak cantam benn yoon rek jox sëriñ Busra mu wéyale ndax ñi mu àndal dañoo nekk ñu mat a sant ndax dafay wax ni bu leen woowee ñu ñëw bu leen laajee ñu jox ko loolu rek doyen na sëkk waaye dañuy ber sax yoo xam ni dañ naa la yow mii yaa ko moom Mbàkke Bàlla te moom nee na ànd gi rek doy na ko sëkk kon noo ngi leen di sant goo xam ni amutub app di sant nag jëwriñ yi nga xam ni ñoom ba ñu tàmbalee liggéey ba léegi ñoom ñoo ko ànd muy yéen ñii seeni guddi seeni bëccëg lépp jox nañ ko liggéey bi kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sunu boroom mu nangul ñu liggéey bi nee na bëggu te jël temps bu bari waaye dani ak texe ñeel na leen ñeel nañu alhamdulillahi rabbil alamin mooy ñi nga xam ne dañuy xitma saa su nekk ñi ngi xitma ngir Sëriñ Tuuba waaye texe ñeel na leen ñi nga xam ni dañuy yëkkati seen alal saa su nekk di ko def ci yoonu yàlla di ko def ci liggéey bi ndax loolu waxi Sëriñ Tuuba la Sëriñ Tuuba moo ni tuuba li abdin muridin saadixit lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati loolu nag bëgg gi moo ko waral ndax ki nga bëgg moo lay jaral ngay sonn saa su nekk moo lay jaral itam ngay yëkkati sa alal di ko joxe ngir moom kon texe ñeel nanu ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér nee na du gën a guddal ndax sëñ Busra mi ngi ñuy xaar ñu jéggulu sëriñ Busra ci waxtu wi nga xam ni dem na lool sori na lool jërëjëf Mbàkke waaye ñu ngi la koy jéggulu bu baax Samb kon jaayante bi mi ngi noonu sëriñ Muhammadul Muntaqa moo ci jiitu sëñ Isaaqa topp ci
sëñ Abdul Karim moom Cheikh Mouhamadul Fadal topp ci ba ñu fa demee nee na sëriñ Muntaxa de nee na bu ko laajoon di ko lakk sax mu jox ko Mbàkke comme ñooñu ñooy jaayante ak sama ak ñun ñii kon jaayante baa ngi noonu fas yéene jaayante ak soxna Jaaratullaahi Maam Mariama nee na mi ngi sant soxna jaara yi nga xam ni ñoo doon jàng kaamil bi ak waa xidmatu ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati xasida yi ak mboolem ñi fi teew ak mboolem ñi doon xidma ak ñi nga xam ne ñi ngi joxe seen alal te yàlla rekk tax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu soxna Maam Jaara yàlla na fi yàgg te wér. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.